ña jébbaloon yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ña jébbaloon yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ñoo def lu wérul lu rafet ñoo am lu wér lu rafet ñoo nangu nawet ñoo war saxaari ndigal njébbal gu wér rekk wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal ñilee ngi bafungu ñilee ngi waaxu ñi wari fas murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal ñilee ngi rootaani ñee ngi jajj ñee di nasal a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada seydina muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawina wali wali asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu asalaamaaleykum mbokki murid yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen nuyu gën gu nuyoo bu baax te di leen siyaare jiite su nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ñaan ko sa borom yàgg ko fi loolu te wéral ko ba mboolem naal yi nga xam ne naal na ko yéen a ko liggéeyal maam bi tedd ja Sëñ Bàmba sa borom dooleel ko kattan ak man-man dooleel ko dafa ko tawfeex ba ni mu ko bëggee mu amee ko nii noonu it lañ koy ñaanlee maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm moom mi toog jotaay Cheikh Ibra sa borom gën ko fay yàggal te wéral li cëram ba mboolem ndigal yi jóge ko Sëñ Bàmba yëpp mën koo jëfee ni mu ko bëggee dinañ ko digal ñu koy jëfee ni mu ko bëggee bu ko ñaan su yaakaar ji teggal la nag Cheikh Fallou Modou Aminta Mamadou Moustapha Fall waaye ak rakkam yi Cheikh Modou Moustapha ak mboolem njaboot Sëñ Modou Aminta yi ak mboolem murid yi ak mboolem jullit yi ku leen yéene jàmm ñi ngi ziyaare mboolem ñi nga xamante ni ñi ngi teewlu li nga xam mooy jotaay bi namoon nañ leen lool nag boo fu namel yam waaye tey nag ñëwaat nañ fas yéene doxalaat émission bii di pas-pas ngeen si ànd seen mbokkum taalibe seen ndongo Mame Mbaye Lo waaye di si feggoo saa su nekk rek ki nga xam ne mooy Baye Serigne Ngom Baye Serigne Ngom ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare delloo siyaar baax a baax a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sarri maa xalaqa wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina muhammad nabiyyan wa rasulan wal asri innal insaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri hamdan li zil jalaali wal ikraami summa salaatuhu ma assalaami ala rasuli muddatal islaami wa alihi wa sahbi aqlaam ginnaaw ba ñu sant yàlla buur bu tedd buur bu màgg ñu ngi julli ci yonentam bu tedd bi ak i waa këram ak i njabootam di ñaanal sunu yaakaar tey ëllëg Seexuna al Xadiim yal na yàlla dolli ay ngërëmam ak i leeram Sëriñ Muntaxa Basiir xalifatul xaam li tayfatul muridiyya ayyadahullah wa nasara di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb moom mi nga xamante ni moo fi toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla yàggal ko fi ak i raqam ak njabootam gépp ginnaaw loolu ñu leen di nuyu jiital ci nuyoo bi sëñ Mame Mbaye Lo mi nga xam ni saa su ne émission bii di pas-pas ñoo koy ànd ñu ngi koy nuyu di ko siyaar tey di nuyu mbooleem ku ñuy teew rek ak fu ñu mën a teewloo. jërëjëf Baye Serigne jërëjëf mbokk yi ñi ngi fàttaliwaat mbokk yi rek mën nañoo abonné si li nga xamante ni mooy chaîne bi bu soobee yàlla di topp mboolem jotaay yi am si Jazboul Mouride TV xam naa Baye Serigne nag tey damaa bëgg ñu waxtaanee ndax ku gis xam ni tabaski bi mi ngi ñëw waaye dafa am loo xam ne damaa bëgg ñu waxtaanee ko ba noppi doog a jàll si tabaski bi incha allah li ma bëgg ñu waxtaanee ko nag mooy daa am way wi nit ñi di way naan faal boo guddee jaam ñi fande loolee laa bëgg ñu waxtaan ko ngir ñëpp xam ni Cheikh Ibra Fall moo dimbali mboolem koo xam jariñu ngi Sëñ Tuubaa loolu laa bëgg tey ñu indi ko ndax képp koy labde boo ko joxee jaasi mu jàpp sa asamaa ku la koo xamante ne dalaa fekk si géejub alkaane mu fexe ba génnee la ca dugal la si géejub texe kookee nag laa bëgg ñu waxtaane maanaam dimbali gi nga xamante ni dimbali ma ko jàmm ñi ndax kat daana wax ku am na ma sant yoon Sëñ Bàmba waaye ku ñàkk na ma xalab waaw loolu nag laa bëgg nga ñëw ci maanaam Cheikh Ibra Fall li tax gaa yi naan bu guddee jaam ñi fande dëgg la waaw loolu nag day wax joo xam ni wax ju lëmu la ndax xam nga sëñ Musaa Ka daa am way bu mu wax ni bambaa di géejoo nu nga yaa di jën wa jën wu dee ci biir géej loolu du muuru tan ya loolu nag boo ko déggee maanaam géej ga mooy Cheikh Ibra rek waaw ci la murid yëpp di jëriñoo waaye tamit képp ko amul tawfiix ci ngay ab maanaam asaroo ndax boo xoolee Sëñ Tuubaa bu fekkoon maanaam liggéey gi mu doon liggéeyal boromam buñ dee wax njëriñ yi meññante fi ji jóge mooy Cheikh Ibra Fall ndax lu tax loolu mooy li jafe nit ñi moom la Cheikh Ibra Fall am waaw li jafe nit ñi mooy lan maanaam am texe àdduna
àllaaxira nga am texe waaw te àdduna boo xoolee fii amul kenn koo xam nekk nga fi di jullee ko woor nat asaka ak aj Makka ak def mboole ibaadaat yi te am yaqin yow yàlla nangu na ko te it nga am yaqin ni yow boo dee dem àjjana waaye nag Cheikh Ibrahima boo koy liggéeyal da ngay xam ni àjjana nga jëm waaye nag loolu alxuraan da ko wax ba pare ngay door a ñëw moom mu am jagle boppam ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey jëf ju baax ñooñu yàlla da leen a waajal ab yërmande ak payoori dijji te boo xoolee Baay Faal ñaar yooyu mu nekk ñoom gëm nañ yàlla ndax koo xam ni laa ilaha illallah mooy liggéeyam ba pare di futteeku di liggéeyal yàlla kon aaya boobu buñ ko dee wax ñoom ñoo ma tax te ni yow mi nga xam yaa gëm yàlla na nga ragal yàlla tey wax ju baax wax yu baax yëpp bi ci gën mooy laa ilaha illallah lu am murit di wax rek ak keneen murit daal mooy koo xam ni maanaam ngërëmal yàllaa ko tax a jóg nee na lu muy bareel rek wax laa ilaha illallah ko gën ama dawama zikri wax akbaru min kulli ma kaana murid bi yëgsuru murit mooy tijaan mooy xaadir mooy ñaseen mooy képp koo xam ne rek wax nam ngaa àgg ci yàlla léegi nag Baay Faal moom mooy koo xam dafa ragal yàlla ba pare it ay waxam du lenn lu dul laa ilaha illallah kon Cheikh Rafal mooy njëriñ bi nga xamante ne suñ caa doon liggéeyal yàlla ba pare ak yonante bi ak alxuraan ak diine moom la ko yàlla fayee waaw wax jii nag mu wax ni maanaam boo guddee jaami fande loolu it day lu wér ndax lu tax day lu wér Sëñ Tuubaa ba Cheikh Rafal di ñëw ci moom fekk na fa fanweeri nit ak juróom-ñeent waaye ñoom ñëpp jébbalu nañ waaye nag maanaam dañ cee jébbalu seen coobare ñoom ñëpp moo tax kenn ku ci ne sax ba nga jébbalu sa coobare xamoo ne nga war a toppee Sëñ Tuubaa waaye nag moom moo jébbalu ci ndigalu yàlla mos na xibaar ak jébbaloom bay wax ne yàlla mii ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe ba mu ñëwee nag yàlla wan ko nag maanaam na la ñuy jébbaloo na lañ toppi sëñ mu ñëw topp loolu ba mu ñëwee gars yi tamit copier ci moom ba tey jii loolu mooy am moo tax kon bu ñu ñëwee boo guddee jaami fande kon loolu day dëgg te it moom daana wax naan donc boo leen gisee mooy sol lu ñuul ak lu weex mooy avocat nit ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi waaw mooy avocat ñu ñuul ñi ak ñu weex te boo demee ci mbooleem fi ñuy àtte nit rek tribunal yi avocat yi la ñuy sol mooy noir blanc waaw moo tax mu daan sol moom noir blanc nee na mooy àtte ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi moo tax bu ëllëgee fi ne nii képp koo xamante ni yaakaaroon nga fa Cheikh Rafal sa yaakaar du tas waaye képp koo xam ne bëccool nga ko bëccingal nga ko maanaam ay mbiram wala jëmmam ji dara yitteel maanaam dara intéressé wu la ci woon maanaam jafe-jafe boo gis yow xam nga sëñ Fallou Mbacke dafa wax ni bu du woon ak saa bàyyi Ibra Fall naat bi raw waaw kon loolu firndeel na boo guddee jaam ji fande te li sëñ Ahmad Diaw Paxa waxoon ne ko nit yi dafa nit ñi dañoo iñaan ak soxor waaye buñ la xamoon lu waaye liggéey te yow la koy jox maanaam loolu day firndeel sauvé gi mu sauvé jaam ñi ci loolu nag laa bëgg nga ñëw si ndax wax nañ tuuti kon mu ñëw fekk sëriñ bi la mbiram ba kenn du jot ci baatinam ci lu dul bis ba ñuy texe dëgg la xam nga loolu loolu nag laa bëgg nga wax nga wax ko maanaam sauvé gi Cheikh Ibra Fall sauvé jaam ñi ndax xam nga fi ne nii sëñ Tuubaa ba muy ñëw mboolem lim fi fekk moom da koy yeesalaat rek lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatoo xaraawi ni ahmadu nasaafatoo kulli min allahi taharat wa sunnatu insha rabbi ubayinu kon daa fekk yoonu tasawuf xaw a am ay takk-takk mu ñëw yeesalaat ko waaye Cheikh Rafal nag ba mu ñëwee daa indi loo xamante ni daanaka ba jamono sosoo wala sax amoon na fi waaye daa nëbbu woon mu ñëw maanaam leeral ko ndax xam nga julli ak koor nata ak Màkka ak yu demee noonu yooyu yàggu fi tey ji boo ci waxtaan ak nit sax muy wax ku defal lii dem safara yu demee noonu da nga koy laaj yow julli kañ la xew yonante bi am na 40 ans ñu door ko noté nubuwa ci biir nubuwa bi 23 ans la fi dundaat te julli ba mu yonante bi ba julli di wàcc ak ay koor ak ñoom seen lim ci dund daanaka matul dara moo tax mu ni doom Sëñ Tuubaa moo xereñ waaye maa gore xareñ ak Sëñ Tuubaa mooy diina yonante bi nga xamante ni moo mujj moom la ñu yeesal waaye man diina ji njëkk jot laa ñëw wane muy diine jooju nga xam ne amul woon jullee koor not asaka ak aj màkk Cheikh Rafal li tax nga maanaam nit ñi war a xam ne moo jëriñ ñëpp Sëñ Tuubaa mooy njëriñ gi te Sëñ Tuubaa moo waxal ba ko wax ni bëgg leen Cheikh Rafal ngir bëgg gi ma bëgg wala ngeen bëgg ko ngir bëgg gi ma ko bëgg loolu rek ñaari wax yooyu rek doy na sëkk sax maanaam kon da ngaa war a xam ne kon Cheikh Rafal ku bëgg Sëñ Tuubaa la waaw beneen bi nga xam ne tamit Sëñ Tuubaa ku bëgg Cheikh Rafal la lu tax mu bëgg Cheikh Rafal li tax mu bëgg Cheikh Rafal mooy Cheikh Rafal njëriñ jaamim yor nga xam ne tey jii murid buy topp Sëñ Tuubaa rek ak noo ko mën a toppee rek maanaam yow ci njàngaleem Cheikh Rafal nga jaaree ba ci xasida yi ñuy jàng xam nga karamatu xat di bi xidmati mu xayadi karaama Sëñ Tuubaa mooy bindum loxo mi xasida bu Sëñ Tuubaa bind fanaan na ci dënn Cheikh Rafal ñeent fukki guddi mu indaale daraja ak 124 000 prophètes Cheikh Rafal wàcce ko ba mu tollu këxu mooy 25 prophètes yi nga xam seen tur moom ci alxuraan Sëñ Tuubaa indi ko ci sindiiti
yaa ngi déggoon léegi nag ba mu ko wàññee ba fere yi mën koo attan mu doon ko joxaat sëñ bi door koo génne kon lu way jëriñ rek ci fànn bu mën a doon ba ci sax ba ci saayir tamit sëñ Tuubaa liggéey bu mu mës a am Seera Faal li mu ci def kenn mënu ko ci mësu ko cee def liggéey njaareem ba ci jumaa ji tey njabootam gi ba ci ndog yi ak yeneen yoo xam bépp entreprise rek wala bépp liggéey boo xam ne sëñ Tuubaa am na ko sànc rek Seera Faal moo ci mën ko yàlla bind waaw moo tax kon moom mooy njëriñu jaame te dañoo wax ni jëfal te jël doo mën a jël loo fi jëful Seera Faal maanaam li mu jëf rek la ko sëñ Tuubaa fay takat coow li ngay gis ni ak bayre beeg coow leeg sëtam bu mu ci mën a doom fu mu dem gars yi daanoo joxe seen at yéen ñëpp bëgg Seera Faal di ko roy moo xam ku am alal moo xam borom askan bi yëpp te wax na sëñ Basiir ni ko sëñ Basiir dani ko man de li ma jaaxal ci yow mooy yow maanaam bayre bi nga am ak mbooloo géej alal géej nangam nga xam ne yow sa bis sa kër bis bu ne day nañu Tabaski waaw te nga ni yow ba nga jébal suñ ci wax da nga ni kon lépp loo xamante ne liggéeyal naa ko fa nag ma ko dencal sama kër géej ci àllaaxira mu ni ko waaw dëgg la mu ni ko lii nga gis maanaam mu ni ko lii nga gis nii daanaka mooy ba ma jébbaloo ci moom suuf sa nga xamante ne moo doon rawalaat ba may jóg mooy coow li nga gis waaye sa wajur dama ko liggéeyal fayeeku ma ci lu toll ni fi sit ëllëg rek la fay ka di xew léegi li Cheikh Ibra Fall wax ci man maa yoon wi sëñ Bamba dëkk la man Ibra Fall maa yoon wi ku ma romb nga digge bi ku yegg seegut maa ngi maanaam loolu mooy firndeel kon kenn mënta jéggaani fenn ba am dara si sëriñ bi te jaaroo si Cheikh Ibra kon njariñ li moom mooy Cheikh Ibra Fall kon kenn maanaam ñi nga xam ne kon dañoo bëgg sëriñ bi ba pare bëgg ko fee tey gi bëgg a am sëriñ bi te duñ jaar si Cheikh Ibra ñooñu du mën a ne day nekk impossible nga xam nga day impossible mooy nit kuy dugg ci ab kër da ngay jaar ca biir buntu ba ca buntu ba ngay jaar wala boo jaaree ci fenêtre ya wala nga tëb mën nañ laa jaawale kuy sàcc wala kuy agressé dañ lay mujj faat léegi boo xoolee Seera Faal turam sax bokk na ci baabul muridiina xam nga yàlla daa am ñaari buntu naafiq yi dañ doon waxanteeg jullit yi sàkku ji leer xam nga loolu mooy ñaawal nit ndax ku dee rek mënoo ñëwaat waxuma laa nag koo xam ne sa waay moom ci àllaaxira yaa ngi dégg léegi nag ba loolu amee nag yàlla doon ab buntu boobu ñaari fenêtre la am fenêtre bi côté jëm côté bi càmmoñ mbugal la fa ne bu jëm droite yërmande sëñ Tuubaa nag nee na buntu boobu nga xam ne yërmande moo fa ne moom la ma yàlla jox moo tax mu ni aataan yàlla baabuhu buntu boobu nag moo soppale ko ci àdduna doon ab jëmm muy maam Seera Faal fi ne nii ku jaarul ci moom waxuma sëñ Tuubaa de ci yoonu yàlla sax ak tariixa boo mën a bokk xam nga tey jii li ëpp doole ci lislaam mooy laa ilaaha illallaah nit sax buy dugg ci lislaam moom lañ koy wax loo bu ko waxul duggagul doonagul jullit doonte daa ñëw di julleeg yooyu yëpp duñ ci nangu dara daa mel ni ku doon ñaw ba muy ñawat wëñ maanaam fas bu njëkk bi daa ñëw rek dugal après day tireeku kon laa ilaaha illallaah moo ñu te laa ilaaha illallaah yonent yeeg xutbi yeeg axtaab yeeg abdaal yi ba ci xaw si yeeg nu ko bàyyi ñëpp kenn amul njëgam ku dul maam Seera Faal ndax keneen ku amoon njëgam fu ñu tuddee laa ilaaha illallaah teg ca sa sant wala fu ñu ko tuddee xel yi dem ca yow waaye fii ba Màkka boo nee laa ilaaha illallaah xel yi lay dem ci maam Seera Faal kon bu ma la déggee maanaam kon dimbali gi Cheikh Ibra Fall dimbali murid yi ba gars yi di wax naan boo guddee jaam ñu fande maa yemul si yoonu murid képp waaye mboolem koo xamante ni da ngaa bëgg lu baax fi mu ne si ndimbalam googu ngay dox ndax fu ne nii daa am benn kenn ci mag ñi xam nga caddoy dañoo tilim mbaaxaan ba bis bi muy ñëw di jokk Sëñ Tuubaa da ko ni yéen caddoy da ngeen a tilim ku dul Seera Faal seen tilim gii mënu ko faxas ca la demee Sëñ Tuubaa ca la demee Seera Faal ba mu nee Seera Faal ni ko lu mu la wax mu ni ko nee na ñun dañoo tilim mu ni doom wax na dëgg mu ni ko ndax yéen xam ngeen fi ngeen jaar ba ñëw ci duniyaa mu ni ko déedéet mu ni ko buur yi dañoo dem ca dëkk ba fekk jigéen ñi rafet ña jël leen taq la jur leen ci rey buur ja yéen jigéen judd yéen sangu jana ba jàpp mënta dindi seen tilim gi ñàkkal Sëñ Bàmba képp moo koy dindi te ko ñàkkal Sëñ Bàmba maa lay fay bis boobu la ma ni waxuma bàkkaar boo mos a def waaye sëy naa Jibril biig dani ma dox gi ngay dox jóge sa kër ngir ñëw ci man rek bàkkaar boo mosoon def baal nañ la ko bis boobu la ko tuddee Abdou Xafoor moo tax Sëñ Tuubaa moom maanaam buñ ko doon wax ci saa lu ko mos a jaaxal Seera Faal lay sant rek mbaaxaan Abdoulaye Xaar ak ku mën a doon rek buur si la ku mën a doon koo xamante ne moom ca registre ba ca umul kitaab dañ caa bind kii texee dina xam nga boobu duñ koy faaseeti dara moo tax bañ Sëñ Tuubaa di rek dani ajrul lazi naasani walam yatub saxaawatan taddu fi ul kutub képp ku may dingeet di xëccoog man bind nañ ca ndey téere yi texee di nga te foofu lu ñu ca bind ñu koy faaseeti góor yàlla bu egsi foofu bu mën a àgg foofu di effacé loolu bëriwut Seera Faal nag daa bokk ña nga xam ne ñoo yilif foofu moo tax Baay Faal di borom sañ-sañ lu ko neex def Baay Faal
fi mu ne nii nu mu mën a mel yow comme moo ñu tuddoo Baye Fall rek bàyyi ko ndax xam ne jëwriñ am na kilifa ndax xam nga suñu daa waxoon loolu sëñ Abdourahmane Lo daa xëy di tari yow may ba ñam ci yow ma napp kullu unaasin bi imaam yi ba ñam suñu taani ko baax na mu ne ko yow may ci alxuraan li ñuy bari na leen boobu yi teel ndax boo lëggee maa ngi doon seen élimaan yéen murid yi boot leen yéen ñëpp jébbal leen àjjana bi xëri isaam moo tax am na bis boo xam ni daa mas a dégg liy korne mu ni Issa loolu Cheikh Issa Diène ni ko Mbàkke loolu de daa mel ni saxaar la mu ni ko ku ca bëgg yéeg mooy def mu ni ko da ngay paas mu ni ko góor ak jigéen mu ni ko waaw mag ak ndaw mu ni ko waaw mu ni ko liir bi yaayam boot ndax day paas mu ni ko déedéet mu ni ko xàkka sa Issa xàkka sa mu ni ko Issa Diène bu lëggee mbooleem ñooñu ci man ni yaay di bootee doom dugg ci saxaar gi di fay noonu laa leen di bootee cëppal leen biir àjjana te yoon yàlla bi ci xam naa Baye Serigne li nga wax dafa am solo lool te loolu beneen émission la ndax dangaa wax ba tudd sañ-sañu ak Baye Fall waaw te sëñ Moussa Ka dafa wax ni amaana waaye ñu ni borom sañ-sañ la te fekk booba kooku borom caay-caay la dëgg la ndax sañ-sañ balaa am sànja am ak nattu waaw ak tumburanke ay ati at ba fattu dëgg la xam nga nit nag mënoo xëy rek am sañ-sañ te amoo jaar waaye ñu sëriñ sépp am nañ fa loolu nag beneen émission la insha allah dañu émission la wax loolu lañ ciy waxtaan waaye sauvé gi Cheikh Rafal sauvé jàmm bi laa bëgg ñu wax ndax sëñ Mame Mbaye Cissé dama wax ni bu dul woon ak Cheikh Ibra tukkuloo su ndaw si tuuti si di dund yàlla rek ngay dégg maanaam fii ñu teg tey sëriñ bi kenn du ko fa teg Cheikh Rafal moo ñëw fekk sëriñ bi fan nga fekk mu nekk ak njabootam ay magam ay rakkam ay doomi baayam ak ay mbokki daaraam mu jugee si àll ba ñëw ne man damaa féetewoo njaam gi bàyyi seen Bamba mu féetewoo can gi ne yéen ñi nga xam ne da ngeen aju si man mel leen noonu boo lëgee nag ñi nga xamante ñoo nekkoon ci càng ji jaam gi dina leen gën te loolu firnde nañ ko mais boo xoolee barki démb rek laa gis sëñ Abdou Samad di joxe xaru tabaski te ñëpp xam nañ xaru tabaski moom fii Cheikh Ibrahima Fall ndigal la si jot loolu xam naa bëgg nañ see waxtaan bu yaatu waaye maanaam kon dem na léegi kon bu ñëpp di ko roy moom Cheikh Ibrahima dem na bu ñëpp di ko roy loolu kon mooy firndeel dimbali gi mu dimbali def yi yëpp Mbàkke sëñ Mamor bu yàggul dégg naa vidéo bu mucc dégg li mu wax mu ni ñun ay Baye Fall lañ muy nag Cheikh Rafal li tax ñu bëgg ko mooy bëgg gi mu bëgg kim ñi bëgg gën a bëgg sëñ Tuubaa bëgg gi ñu xam nga sëñ Tuubaa moom doo taxaw kenn naan kii ko gën a bëgg Cheikh Rafal waaw ak Cheikh bu mën a doon maanaam sëñ Moustapha Mbar dégg booy wax ku bëgg sëñ Tuubaa mbaa ku ko gëm te boolewu ko ak dara neen jàppal Cheikh Ibrahima dëgg la benn xel sëñ Tuubaa daana wax naan ndax xam ngeen benn xel nga déedéet Mbàkke mu ni mooy Cheikh Rafal xelam mi man kese ci dajut ku du man sama mission ñëw rek mu exécuté ko baa njëkk a jot Baye Fall neen dama toog maam Mariama Sëy maamu suñu Modou Kara Mbàkke yàlla na yàlla dolli gën a akile am ko ñuy woy naan ko Cheikh Ibrahima Fall mu maam Mariama Sëy daa mujj sax tiit ni ko ñëwee Cheikh Ibrahima ñu ngi ko dimbali mu ni ko tuubal noonu de ko fent moom yàlla kenn la ci bindoon bu nga koy wooye dee ko bañ ndax boo ko nangoo it doo gudd fan de di nga dee de ko kenn la waaw ko kuñ koy wooye war ngaa tiit wala ñu naan la Baye Fall diw bi nee na war ngaa tiit waaw sëñ Mamour nee na Cheikh Ibrahima Fall bëgg giñ ko bëgg bu dee ab tawat yàlla nañ gën a dal tawat boobu yàlla muy wér kon loolu Cheikh Ibrahima daa xool yoon yi nga xam ne mooy yóbbu nit safara mu ñëw dimbali Cheikh Rafal waxuma nag murid yi waaye jullit yi ñëpp la jëriñ Cheikh Rafal c'est l'universel Cheikh Rafal du Cheikh Rafal murid yi ñëpp la Tijaani Xaadir Laayeen ñëpp ka ca gën a jàmbaare Baye Fall lañ lay wooye Baye Fallu kër gi ba ci politiciens yi xam nga Baye Fall dafa garaw boo jëlee Baye baalo ak yaa baa alif ak yaa ñaar la 13 ahad la turu yàlla la Fall 111 la yaa kaafi la boo jëlaatee en plus maanaam 13 yooyu nga tur woon ak 111 yooyu boolewaat leen ko day nekk 124 muy xurufu Fatiha Baye Fall koy wax dara rek yow yàlla ngay wax dara ndax yàlla ay Fatiha yàlla ay yaa kaafi yàlla ay ahad Baye Fall nag loolu la ensemble kon Cheikh Ibrahima Fall jëmmul yàlla li mu fi indi moom mën nañu wax ni mooy jëmmi Fatiha jeex na kon dafa doon lu indispensable si ki bëgg yàlla jeex na te suñ joxee nee na wa tarakul Fatihatu muhazzama zarul xulu wal muna wal mukarrama jàng leen Fatiha mu tedd mi ndax moom bu xam-xam yeeg teraanga yi xéwali Fatiha moomu nag mooy Cheikh Rafal mi ndax Baye Fall boo ko defee 124 la muy xurufu Fatiha mosaa ko wax maam lamp daaru bayre wax lim bii sax 124 mu ne bu ko tudd lim boobu doon limum sax moom Cheikh Rafal waaye da dul wàllum télé waaw da dul wàllum télé waaye day limam moom te it li gën a li alal nit mooy rëy ak weddi yàlla bokkaale ñaar yooyu la xam ne ñoo yóbbu nit safara mun di ko daar dunya pour sauver l'humanité xam naa bi Iblis bañee
jeex na mooy dafa bañ dafa rëy daa weddi jeex na ñett yooyu la Cheikh Rafal indi jeex na pour fexe na ba ñi bañoon moom waaw fexe na bañ bëgg waaw ñi rëyoon fexe na bañ oyof wallaahi waaye ñi weddi woon waxatuma laa ngëm waaye wees nañ ngëm léegi dañoo wóolu waaw Cheikh Rafal moom loolu la inséré biir yoonu mu wala man am na kilifa goo xam ne ci koor gi maam lamp daaru bayre mu sañ am di xarit day sama xarit day ku baax di nitu yàlla ndogu yi rek bu yàggul dañ doon waxtaan xaw ma ndogu yi la xaw ma daaru bayre ñëwtaan mooy am na bis boo xam ne daa fekk njaarim kër gi fees dell ki nit ba kenn amul foo jaar mu génn ci buntu këram moom Cheikh Rafal ne hakaza mu ni lii rek laa ci bëggoon te duggaat néegam ñu bëggoon ñëpp xam ne rek yii yëpp ci Sëñ Tuubaa ñëpp dem maanaam songi ko rek laa ci bëggoon kon alhamdulilah duggaat këram siyaare jiw bis loolu mooy mission Cheikh Rafal fu ne nii day nit koo xam ne boo jaxasoo wala nga gëstu ko wala njabootam moo xam ñu sant Fall wala ay taalibin force nga bëgg leen ndax li ñuy dund alxuraan bu seen la Cheikh Rafal mooy alxuraan Cheikh Abdoulaye Mbacke dafa wax Cheikh Ibra dani yàlla bi mu namee wàccee sëriñ bi xam nga yonent bi moom jooyoon na fi ngir xeet bi war a ginnaaw gi ki leen di dimbali yàlla na ko su boobaa maa wàccee sama jëmm Cheikh Abdoulaye Mbacke moo ko wax de ne yàlla daa sàkk si jëmmam teg muy sëñ Tuubaa mënu ko doxal mënu ko mënumaa dox ndax kat yaa ni yonent yi jeex nañ te mënumaa dem na leen maay diw dëgg la wala yàllaa ma yónni faaw nga woore ku ma wane ne Cheikh Abdoulaye Mbacke moo te bi muy wax loolu mooy Sëñ Tuubaa dëgg la ne yàlla sàkkaat si jëmam teg muy Cheikh Ibrahima mun leen ànd leen dem moo tax Cheikh Rafal buñ ko mësaan wax ndax xam nga Sëñ Tuubaa daan xaw ma ko doom kooku xaw ma ko ba yàgg daani waaye li ma ci xam ne mooy xaaju jëmmam man la Ibra Fall dëgg la xaaju jëmmi Sëñ Tuubaa xam nga loolu Sëñ Saaliw junj na ko nit ñi saa su ne mais ñoom ñaari jëmm kenn te Sëñ Tuubaa dani sama jëmm boo koy yóbbu woon ci jëmm yàlla leen du am nuux du am jubu-jubu maanaam du ëpp du wàññi ko kon Cheikh Ibra moom mission bi boo nekkoon la mu wax ne damaa ñëw ngir wan ñëpp nan laak naka la nee na daawkat sax bu si bokkoon danaa ko wan nan laak naka la ba ñëpp xam ni maa wane yoon waaye du ma wan ñëpp nag nan laak naka la ba noppi way bitiku du yem ak ñoom moo tax fu ñu tuddee Sëñ Tuubaa tudd ko Cheikh Ibra wallaahi ndeysaan te li gën a garab maanaam nit ku jàng ay firi nii ay firi ku ko mën a jàng force moom fu mu gis maanaam ay bind yu ñuul day bëgg liir ko wala wane ko ni mën naa firi xam naa dara yaa ngi dégg Cheikh Rafal nag yàlla da koo dimbali Cheikh Rafal moo raw àdduna bépp ak njabootam waaye duñ mës a naar lu jafe nga xoolal jësal murid bi boo ko jàngee waaw lim jàngale ci téere bi yëpp basmala ni ñu ko jàngalee Fatiha moom sax boppam da ko décrire moom dafa wax li muy wax bare ni haza Cheikh Ibrahima Fall moom dafa wax ni waman tabi'a sabilahu faqad najaa wax na boppam ku topp sama yoon bi di yoonu Baay Faal di nga mucc waman axrada anhu faqad radaa képp ku ma dummóoy war ma ginnaaw faqad radaa waxu nga kon fi mu ne ñi bëgg a kon li ñu doon wax si tàmbali ga mooy boo guddee jaam ñi fande maanaam ku fi teggi Cheikh Rafal doo jëriñu di wër weneen yoon moom doo jëriñu ak murit boo mën a doon ak sëriñ bu mën a doon sa sëriñ ba ci sëriñ si sax sëriñ si ñu yaakaar képp koo xamante ne njukkooloo Cheikh Rafal li ngay dund boole Cheikh Rafal da nga bokk ci yoonu murit billaay doo dem day ñàkk xorom loolu moo xam naa ko ci seet loolu nag fi mu ne nii yoonu murit ñi ci tekki dara ñëpp ay Baay Faal lañ am na année boo xam ne 2016 la xam nga 2015 bisub xasida aliya sëñ am sa bàyyi joxaane ñoo toog nii boobu ci watam ba Samfal bi jógee sëñ bi daal jóg sëñ am sa moo takkal boppam digg li ñu leen lii de bu fi jigéen woon moo xam dañ xëy ba tey dañ doon fo Cheikh Rafal bu ñëwee rek xam ne sëñ Tuubaa nangu na liggéey bi loolu ma tegal la si leen si koor gi dañoo dem ziar ji sëñ Muntaxa ziar boo xam dañuy dem bett sëriñ bi ñu yóbbu ndogu ba noppi dem këram Daaru Minam dëgg la waaye sëñ bi mu gisee ba gis sikar si sëñ Muntaxa de waaw dani tey de li ma doon liggéey Sëñ Tuubaa mën naa waat ni nangu na ndax damaa xëy si Sëñ Tuubaa mooy fa Hizbut Tarqiyyah di jàngee nee na ma wàcc ñëw sama kër fekk fi Cheikh Rafal kon sama liggéey nangu na nga xam ne sax bis boobu sëñ Cheikh Assou Ndiaye moom Cheikh Modou Moussa Fall moo ñaanloo ndax dañuy xam na sëñ Muntaxa ni mu mel ci sikar maanaam bu koy dégg lu mu waroon def lépp doo koy bàyyi moo tax mu wooñu ñaanloo ñu sikar si nga xam ni bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra te loolu mbàkki bari na ñoo xamante ni fi mu ne mbàkki lañ sant loolu rek leen bëgg man li ma ci am ci xarit du jeex waaw Cheikh Ibra Fall rek la sëñ Saliou mu sëñ Cheikh Sey mu sëñ Sow këram bu ma fa ñëwee maa jiite woon Samfal bi ñoom dañoo jàng xasida ba pare yëkkati Samfal bi ba ñu ko yëkkatee mu ne nag liggéey waa ngi door a tàmbali nag
maanaam ku tekki dara daal xam dara man njenne mu koy dugg man njenne màggal gi maa yor waxtaan bi pencum njenne mu koy dugg Sam Fall laa fi duggee te moo fa duggee ñun ñëpp maanaam da leen def àll ndax dama leen def àll mooy Cheikh Rafal ak Cheikh Issa Diène dañoo bokk lépp waaw dañoo bokk lépp seen waajur yi ñoo bokk soxna Mariama Diop mi jur Cheikh Issa Diène ak soxna Seynabou Ndiaye ñoo bokk néeg nday ak sëñ Déthialo Seck Ngourane nga dem Touba seen kër yi ñoo jàkkaarlu nga dem seen barab ya Touba ca armeel ya ñoo def nii nga demaan daan dañoo def nii ñoom ñaar dañoo bokk lépp moo tax Cheikh Ibra amul benn murit boo xam ne isdarafe yi ñuy def nii isdarafe yi laxasaay yi solo ak jëf yi ñuy jëf nii ci Cheikh Rafal lañ ko copié Cheikh Rafal la doon solo nii implicite di def yii ñuy def sëñ Touba bu waxee am digal rek ñu dóor ko mu daan Cheikh Rafal la ko ñëpp roxee sëñ Moustapha Mbar wax na leen ko bi mu demee di ziare ji di jaale ji ak jaañ wax na ko sëñ Youssou Diop na ko lii ngeen nekk di def Cheikh Rafal ngeen ko defal ndax lu baax si yoon bi ne fi mu ne ku koy jëf Cheikh Rafal nga koy jëfal te comme si mënti doon ak loo foo mënti ne liggéey boo fi liggéey Cheikh Ibra Fall am na ci wàll sëñ Touba moo waxoon Baye Modou Fall Sadio ne ko xaw ma gan kër waaye kër gi lu fa waay liggéey Ibra Fall am na ci wàll Cheikh Ibra maanaam actionnaire la fi mu ne xam nga actionnaire la bii ko sëñ Touba fi mu ne boo bañee Cheikh Rafal sax dafa fay di jàng sa xasida bu dee li ngay jàng xasida moom lañ koy jox fi mu ne bëgg gi ko nit ñi war a bëgg mooy xam fi mu ne boo xamee sa am nga ndey bi nga doonee tout tànk moo la yor di la nàmpal di la toppatoo kooku da nga koy bëgg nga xam ne fi mu ne kooku moo la jariñ fi mu ne Cheikh Ibra Fall nag noonu lañ war a xam ne moo jariñ mbindeef yi fi ne nii man dama ko wax ci bisu xasida man leen man de ba ma ci yeewoo laa bàyyi sax naan ay addi sëñ Tuubaa xasida bu murid war a bu mën a jàng na ko def addi Cheikh Rafal mu gën a gaaw xam nga sëñ Tuubaa boo ko defee addi Cheikh Rafal la koy déggaat mooy lépp nga def ko addi Cheikh Rafal moo gën a gaaw te moom lu ci yàqu la koy defaral dëgg la daa bëri njëriñ te fi ne nii li gën a garaaw Cheikh Ibra maanaam yoonu murid bu doon ab xur mooy rab bi Cheikh Ibra dafa doy war te xam nga mu garaaw am na bis am mag ay coow am sëñ Tuubaa di laaj yu xoolee fan la am mag moo xam ni tey sax xamul lu Cheikh Rafal indi maanaam jamono jooju mooy ba muy door rek murid mu koy dinga ni mbaak xam nga ne nag coow loolu waa kër Cheikh Rafal ñooy def yëfi dof yi ba mu ko waxee sëñ Tuubaa ni cey Cheikh Ibra cey Cheikh Ibra moom da li am ci yàlla moom kese ko am koo xam ne turam bi bu toqee sama nopp yàlla di yokk ay maqaamam neexut a bañ dafa neex a bëgg daa neex a bëgg xam nga tey ji léeg-léeg nga gis mbir moo xamante ni saa yi mënoo koo jaar ci mystique mënoo koo jaar ci doole Cheikh Rafal nag boo ko doon xool ci yoonu murid noonu amul benn murid boo xam ne moo xam ak xasida da ngay doon ci xasida moo xam ay ci xaalis ba ci borom milliardaire bi joxe alalam sax day liggéeyal Cheikh Rafal loolu booy bi jébbalu tey yaa ba yomal xiyam nag ku mës a jébbalu rek Cheikh Rafal da ci am quota am ndax moom kasee jébbalu ci ndigal yàlla loolu koy sëñ Bamba moo tax ñoo ko bañ koo xamante ni yow danaa fii dëkk maanaam comme li yàlla wax rek yoonu murid bii li fi may jëf moo ngi taxaw di xool koo mën a doon nag moo ngi xool fi ne nii sax pour nga gis koo xam ni day gént Cheikh Rafal waxuma nag gént ko di wax ak moom waaye comme da koy gént ni gént sëñ Tuubaa sax a gën a yomb gént ko nii rek day jafe kuy taxawaalu doonu murid saali doo ko gis daa am maanaam sëñ Saaliw xasida mu sëñ Fallu waaw mu sëñ Saaliw maanaam mbale bii paase ba sa topp yaakaar naa njaareelu mbale ma mooy mbalem ngàmm gi daa ñëwee si yeewee bi li ma wax dama koo fekkee bii wax ba mu yàgg dañu Sëñ Tuubaa leen la am muy Cheikh Ibra leen li ngay gis yoonu murid yëpp Cheikh Rafal la ko moom xoolal loolu wax du gàtt bëri njëriñ loolu rek la wax daal ni Sëñ Tuubaa leen la am te kooku Sëñ Tuubaa te kenn bokk na si ñi gën a dox si yoonu murid moo seede lii fekk ñun ñëpp ngi toog mu wax loolu sëriñ see ngi toog maanaam bis boobu sax si la Baye Fall fa woon nga xam ne dafa xaaju ci wax jooju nga xam ni Cheikh Ibra kon du génn la ko sëriñ bi fayee mooy fi mu ne nit ñi ko bëgg faaw dañuy texe ñi ko topp faaw dañuy texe ñi am cofeel si moom faaw dañuy texe waaye ñi ko bañ du ma wax bañ sax waaye ñi ko umpale ndax Cheikh Ibra ku ko xam da nga ko bëgg dëgg la waaw ku ko waaye nag daa neexut a xam am na benn mag nag li ma waxoon de nee na bala ñu ëf boftu bi mboolem ñi nekk ci àdduna bu dee 190 yëpp dañuy doon taalibi Cheikh Rafal murid yi nga gis sax ak keneen ak fu mu mën a jébal ci biir murid gi taalibam lay doon ma nga ba ma koy wax du tey man na 11 ans te loolu ma ngi ci teg sama bët
loolu wér na démb rek maa ngi naan Cheikh Ibra dafa xew. dëgg la xew bi xew nag maanaam buñ si tënkoo. ñu bari dinañ sàngu. wallaay fi mu ne nit ñi si xew-xew la ñuy teg. la ñuy dox. te Cheikh Rafal ku ñu war a lijjanti ay maram jéem koo xam. jéem koo lijjanti wax nee na lëj si man moo gën lu may lijjanti. waaye lijjanti ko ngir xam mooy jàmm. ndax kat ni ma ko waxee si tàmbali ga. fi mu ñu fekkoon. ndax dañoo ndaroon di xool sëriñ bi duñu xool ñu di ko xool ba mu dem. te sëriñ bi dañuy ëpp leen yéesu leen cat jàpp leen. bu ngeen ëppoon damay ñëw ba dem ngeen doogu ñëw. bu ngeen yéesoon da ngeen ñëw ba dem may doogi ñëw. cat jàpp leen mooy ba ma wootee ñëw ngeen wuy si ma. kon Cheikh Ibra moom loolu moo ñu ko dimbalee. moo tax ñun ba murid yi cat jàppuñu. kon ku ñu war a sargal la. ku ñu war a bàyyi xel la. ku ñu war a topp la. kon bàyyi sëriñ xam naa waxtu bi ñu joxoon. dëgg lay bàyyi rek nga daal di tàgg bi xam naa aaju moom bii ñëw incha allah rabbi li may tënk rek mooy la nga waxoon ni doom suñ Tuubaa asamaan la am leen ci xulli mooy suuf xam nga asamaan kenn ñu toppal ma xool waaye suuf nag ñëpp a ngi ci jot gi maanaam Faatiha yàlla da koo teeral ba ñu dul jullit sax moo ko waaye Faatiha mooy bagage ya Cheikh Rafal tey jii ku am tawfiq képp mooy ànd ak moom moo koy liggéey ab yambar du ànd ak Cheikh Rafal te it boo xoolee suñ Tuubaa mooy asamaan mooy suuf asamaan boo doon bind Ahmadu Hamza gi ci kaw nga koy maas waaye boo doon bind Ibrahima Hamza gi ci suuf nga koy maas mu ni mooy kaw mooy suuf ay waxam daa xóot te bari boobu daf ko yàlla bind man moom maanaam damaa sant yàlla ba moom man xam naa ne bëgg naa ko man te xam naa yéene liggéeyam ndax xam naa ne mooy toog gépp yéen yëpp ci liggéey Cheikh Rafal la ne kon yàlla na yàlla saxal Cheikh Rafal di leen tuwal baax lépp loo xam ne dëgg na ci ngeen koy tuub lu ci jubit ñu santee ko si suñu borom subhanahu wa taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Baye Serigne Ba si waxtaan bu am solo bi lépp daa tënk si xam-xam sant nañ bu baax nag te namoon nañ jotaay bii loolu xam naa bu soobee yàlla dañ ko tàmbaliwaat nañ ko sax bu soobee yàlla àjjuma bu jot doon ñëw waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy Cheikh Ibra Fall waaye biir ñëw insha allah dañu waxtaan si li nga xamante ni mooy tabaski yi ku nekk xam na ni jege si Cheikh Rafal am na rôle bu am solo boo xamante ni mi ngi ko si joué kon mbokk yi li moo nekkoon jotaayu tay bi ñu doon waxtaanee ci Cheikh Ibra Fall dimbali gi nga xamante ni dimbali nga ko jàmm ñi waykat ba nag dafa wax ni ndax am na sim xeet nee leen ma déedéet Cheikh Ibra Fall moo wéet moo yegg moo sës kon loolu la ñu tëjee di leen jox dig daje incha allah ba ajuma bii di ñëw ñu ngi siyaare bu baax nag ki nga xamante ni moo nekk si xarala gi muy Baye Abdou Ndiaye ak ki nga xam mooy Baye Abdoulaye Ndaw ak mboolem murid yi nga xamante rek ñi ngi safoo li nga xam mooy jotaay bi kon Baye Serigne dañ lay bàyyi nga ñaan rek incha allah comme tux bi naa waxaw bi naa kon lana waxab lana xusnal xitaami rabbana wa salli ala nabi wa salli wa qali bi barki Cheikh Rafal amiin jërëjëf ña jébbaloon yàlla ak yonen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ña jébbaloon yàlla ak yonen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ñoo def lu wérul lu rafet ñoo am lu wér lu rafet ñoo nangu nawet ñoo war saxaari ndigal njébbal gu wér rekk wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal ñi léegi bafungu ñi léegi waaxu ñi wari fas murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal ñi léegi rootaani ñee ngi jajj ñee di nasal